Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat di leen ziar. Tay dañ ñëw fi Lac Rose. Gis ngeen que ni terrain bu 150 mètres carrés la angle. Voilà, mu ngi ni, gis ngeen ni fi ngeen di gis ni moy cité Sapori. Yéen ngi ko gisandoo ni. Voilà, mu ngi tim ni benn lac bu ndaw. Gis ngeen ko ni bu baax baax. Voilà. Aussi sori wul geej. Zone la bo xamanteni ñepp ñu ngi en chantier de construction angle la voilà fi ngeen di gis ni mbedd la fi aussi mbedd la légui dañuy doxandi touti wal len alentour bi ngeen gëna am aperçu voilà ñen ko ni sori wul geej filawo yi la ngeen di seen ni moy geej voilà gis ngeen ko ni bu baakha bax gaay ñu ngi tabax dekk si voilà yele aussi benen site la gis ngeen ko ni filawo yi ngeen di gis ni moy geej gi terrain bi 150 mètres carrés la premier prix 4 millions prix à débattre voilà gis ngeen zone bele yep c'est habité gis ngeen ko ni voilà mu ngi nek fi ci cité Sapori aussi sori wul nonu da ngay bo taxé fi da ngay seen génération foot mu ngi nalé ngeen di jakarlo voilà ni ci la ngeen di gis ngeen ko ni cité Sapori la dafa dem ba ci geej voilà zone la bo xamanteni c'est habité prix bi nak 4 millions la à débattre légèrement terrain angle 150 mètres carrés papier de délibération kon ni ñu def lu dul jox leen dig dajé ba fan yi inshallah